Boki Senegal, Boki Gosas, Boki Fatik, Boki Kaulak, Boki Ndiarem, Olof Ndiaye dafa ne ñu yëngulun la ko yëngal ko ëpp doole. Mané képp kuy yëngal nak ba borom jujung yi yexi dama bëgg nga tok, dama bëgg nga lem say bagage bu mu jekk bo bañé gatché. Mané yeen wa Gosas am ngeen bëss, am ngeen xew. Le 19 décembre Sonia Seri Adams dafa fassiyene wacc Gosas bu mu wacc. Mané mbokk yi bi mariage bu ñu ko célébrer ba mu jeex. Képp kuy célébrer ti mariage ci Gosas da nga ko xol. Képp kuy yëng yëngalati ci Gosas da nga ci bayyi xel bu baax ndax day fekk Sonia Seri Adams lak na dëkk bi. Yen ni degul daj dama ne xew bu nara ris mo len nara fekk ci Gosas xew bu mesul am fenn xew bu ngewel xew VIP deug lañu fassiyene am le 19 décembre ci Gosas ndax xale bi xew ci jamono mo xewle xale bi ci kërëm di sago mo xewle xale bi ay mbokam yépp bëgg mo xewle xale bi nga xamné ko and ak mom do am défaite mo xewle mané ko soña lo nar le 19 décembre mune wacc Gosas bu mu wacc xew ba xew fu dara nekkul mané ko ana nan nga nara xewé mune xana and ak DJ bu mag bi nga xamné ko andut ak mom sa xew du neex muy Issaf DJ bu bi nga xamné Ndiarem amatuñ fa concurrent di Issaf DJ Bob mi nga xamné kumu xewalut sa xew day lewet mané ko ak kan mune ma ak may sa bob goné gi xew ci jax gi nga xamné kumu woy sa xew mu wacc goné gi nga xamné tante bu mu ronawut amul ndariñ xew bu mu woy du sa xorom borom la voix d'or koké lañu fassiyene andal wacc Gosas bu mu wacc mané nak mbokk yi bëss lu tut boromam lay tollol té ñepp xamné Sonia Seri Adams ndawul té du and ak ñu ndaw mo waral mu ci woom bokkam yeek xarit yeek am di jamm yépp muy ñi mu bokkal baay ak ñi mu bokkal nday di ay ñeekem yu baax ak ay gorom yu baax di ay jëkërëm ak képp ko xamné safo nga Sonia mu safo la mané ko Sonia préparé wul wa Fatik danañu tew wa Kaolack danañu tew wa Djourbel danañu tew fekk sifa wa Gosas nak ñu wacc fofu ba mu wacc mané bi xew bu wéso mbokk yi kuy xawati ci Gosas dang ko xolaat yalla buy taa.